alhamdulillah rabbil alamin gis na sunu maam Jaara du ko dolli daara nee na keroog gis na sunu maam Jaara mu du ko ñaax te du ko dolli daara nee na keroog gis na sunu maam Jaara mu du ko ñaax te du ko dolli daara nee na keroog gis na Rasulullaay mu dey ko lool des ko xam bilaa ku weddi laajal Sëriñ Mor Penda moo fekk woon waxtaan keroog maag Banda ku weddi laajal Sëriñ Mor Penda moo fekk woon waxtaan keroog maag Banda ku weddi laajal Sëriñ Mor Penda moo fekk woon waxtaan keroog maag Banda Soxna Jaara bu sa baal soxna bu sa baal bismillah te ma jóg way fi ngeen ki lay si way ñooma jógal boppam soxna Jaara moo di dey ba muy jël si leen fay naat teram wale faw ndaw bu sa baal mu jeeyaan kon mu ne fi tey ñu bew soxna bu sa baal waaye yow nga te way nga te faram nga te faa nga delu noppi di sellal yow la yàlla jox barke bu defoon su xub suune dunu woon kii nu waal doon la doy xajul sib nen bu sa baay la ñu waal soxla bu sa baay waaye yow nga te way nga te faram nga te faa nga delu noppi di sellal yow la yàlla jox barke bu defoon su xub suune dunu woon kii nu waal doñ la doñ xalil ceeb nen Soxna Jaara la ñu waal mos na ci li te jàppul mos na ci li te wérdul doora xëy sañam tuubal daal di wër këram buubal nuy jaay dëkkandaam nuy njëkk jigéenam Soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta mu maaram loola waral Sëriñ Gaawaan borom Daaru Salaam ak Gaawaan direk Bambay jaamam jaam siir la jaam baatin loola moo defoon xaada nee na keroog gis na Rasulullah mu dey ko lool desu ko xam bilaa nee na keroog gis na su maam Jaara mu di ko ñaax di ko dolli daara wéyal Jaara ma maam Jaara Jaara ma maam Jaara ko am jaaraama yaa ko waral sa doom a gën ñëpp sigil Jaaratulaay jaaraama maam Jaara jaaraama maam Jaara ko am jaaraama yaa ko waral sa doom a gën ñëpp sigil Jaaratulaay sa doom a gën ci wolof moo gën ci réewi arab Faas ak Maraakiis wa Baxdaad Jaaratulaay jaarama maam Jaara ñaawoo njor su daawula jëw doo janni doo rambaaj maam Jaaratulaay yow si soo añaanoo ta daawoo bodi du gëdde far te ki ndayaanu ko woon yaa Jaaratulaay ak nokko ak nooy di wax foof dëgg yaanu ko woon daawoo werante ko xuloo maam Jaaratulaay semal nga ñal di woon boobe ci yëpp anam saay nopp gàcceel nga leen maam Jaaratulaay soxna Jaara yaa yor teraanga ji fi dunya wa aaxirati siggal nga suudaanu ak biidaanu billaay siggal nga Mbàkke ngi soob déeg yëpp doomi wolof bawal bawal ak ajoor naa Jaaratulaay yaa tax ba doomi wolof fii denc ay million te seeni maam musu ko gis
jaaratulaay tabaarakallaahu fii naa ak sa sidi nga am ci Mbàkke ak ci mbusoo beeg jaaratulaay maam Samba Mariama la wax kenn duutu ko wax am dan li man ci xalaa doon way wa billaay mooy maami Aminatin mi way wi la tey sidi yàgg naa niru maamam jaaratulaay soxna jaara sarax nu fan wu gudd ak barke yokku nu gëm ci say xonaa may nu ab cër jaaratulaay maam jaara noo ngi dagaan sa cant noo ngi wayaan ci yow ab cër na nu tibbal jaaratulaay maam jaara nadil nu seddu nu tibbal nu jox nu noo ngi nu am noo ngi xaaraan fi yow maam jaaratulaay soxna jaara doom laa te sët laa fi yow fa dib gewal di la way sa góor ga mooy giir gaay may jaaratulaay tibbal ma ndab lu lay loo xam ne ñëpp ci xaj yokkal ma mbooloo mi ak seen bool yi laay na gëm yi yokk te bu nu yàqooti fii abadin wërsëg yi yokk te bu mu wàññeeku li laay pasif yi yokk nu sax ci jub di jaamu bu wér tey sopp alaaji Fallu laay bi laay en tout cas ak jërëjëfati sëriñ Akassa Samb maddaa gi am na solo wolofal gi am na solo waaye dañ fi am ñaari yóbbante yoo xam ni sëriñ Moustapha xam sa diine moo ko fi indi ci ndigaluk sëriñ Mamor Mbakke mu sëriñ Mandumbe Xabbaan ndax kaddu yu am solo yi nga xamante ni si sëriñ Bouchra Samb yëkkati na ko jëme ko ci waajuram bi nga xam ne moo doon ànd ak sëriñ Touba Xaadim Rasul moo tax sëriñ Mamor Mbakke moom moo jël enveloppe bi jox ko sëriñ Bouchra Samb defal ko addiya sëriñ Mamor Mbakke Abibu waaw mu sëriñ Abibu Mbakke moo la jox addiya boobu addiya sëriñ Touba addiya maamam sëriñ Mandumbe Xabbaan beneen enveloppe bi it mu daal di koy jox sëriñ Xaadim Guèye jox ko addiya sëriñ Touba ndax ni mu ko yëkkatee ci xasida yeeg olofal gi mi ngi noonu ay yóbbante la yoo xam ni yaakaar naa ni lii bu ko defee lu yéeme la ndax moom kat baayam sëriñ Habibullahi moom laa tudde sama doom jële Habibullahi baayam mooy caatum sëñ Mandumbe waaye moom jàppoon na ni Cheikh Habibullahi ma nekkoon Paas Fall diggante Paas ak Tawa ak di tund Kajoor woowu moom jàppoon na ni lu baax rek maa ci jekk fasu rafet du ne maa ci jekk jigéen ju rafet ju ne maa ci jekk lu baax lu ne rek da koy nangu ci borom rek di jox ma moom sëñ Habibullahi barke borom Touba fekk na ma kaw loxo ba tey moom waajuru sëñ Mamour mii la Cheikh Ahmadou Ndumbe baayam daan defal seex ya muy may fase naa rek dencal soxnaak lu ne defal na ma ko moom sëñ Habibullahi kon bu melee nii ci sëñ Touba loola kenn duñu déet kon moom fa waajuram teg tànkam rek fa la ko teg moom mi ma def sol keroog fii ci grand place jënd jox mbuum mi moo ko jënd jox boole koog million ni ma jënd ci dàll barka alxuraan alaaji Ablaye Lam mi bu yàggul la ko teral jënd oto jox ko ngir jëmi sëñ Touba te jànkati xasaayid yi mu jamonoonteel yépp ngi jël ci alalam di leen ko terale ngir jëmi Seexul Xadim te mënoon na koo def nag fu ko neex ndax alal boo ko liggéeyee ba moom ko kat kenn du la wutal foo koy def yaay seet fi nga sentir di ko fa def waaye moom dafa sentir sëñ Touba sentir Seexul Xadim di nit ku baax yal na yàlla guddal fanam Mbàkke te wéral cëram te bàyyi ko bismillah maa ngi koy sant bu baax nag sëñ Bouchra sa cant mi ngi sama cant santaaleel ma sëriñ Mamour bu baax sa kàddu leen ma te yaay sama kilifa jërëjëf Mbàkke maa ngi lay sant bu baax waaw ndax yéen lu ci ku ci nekk ci yéen ñi rek lu ma neex rek nga may defal da ngeen may bëggal di ma teral di ma mokk mënuma leen a fay damay wax ni liggéeyal yàlla rek moo baax ak def lu baax lii su neexul yàlla su neexul woon yàlla dootuma ko defandoog yéen kon su ma toogee di ko wax mbaa ngeen di ko def ba seen leen fee laay jaar kon nag noo ngi ñaan ci darajey sëñ Touba fu ngeen bëgg a dem rek ngeen yegg fa
sëñ Touba loolu mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nee na lépp lu ñu may bëgg a teg dana ma ko wax ma ne ko loolu doy na sëkk nee na ba mu tëddee rek la sama day dikk mu jaaratulaahi maam jaara nag dafa sori ci xolub sëñ Touba ndax amuñu lu ëpp fukki at soxna si dem àjjana damay gis jigéen bu liggéeyee ba sonn am ay doom ya tekki bu ñu amee xew bu ñu ko dee teral dañ ko naan njaag jógal njaag nangul njaag nangam njaag mooy soxna jaara moo liggéey bi moom lépp moom képp moom soxna jaaratulaahi te fekkewul dara ci teraangay borom Touba ji ci zahir moo tax boo demee ci xas dëkk si ndiit yi sëñ Touba di ko defal ni ko soxna si na sa xol sedd boo yegsee ci boo dee jàng si ndiit ba yegsi ci war na ji nii wa jamihal muslimina ma an war na ji walidati amina yàllaaw haa kabir joo ca gisati soxna jaaraa ko moom axfir lanaa walaha wa sur maaybana wal tufna biha fi lhawli yàllaaw ana tajawas wa iyarhaman na fa ma laha siwaaka wa antal barru yàlla fi barzaqin maha xabrin kullaha wa saran wa min kurobin xo fi naj yàllaahu laa tax da biir haa bi ma laysat bi xaadiratin wala tu xayib rajaha fii ka yàllaahu Sëriñ Tuubaa nee na bu yowmal xiyaamee fa nga xamee ni fa la wane li nga am neexe ndax yàlla day teew yonent bi teew sallallahu alayhi wa sallam nit def génn kuréel buntu ñàkk jinne yi wër nit ñi juróom-ñaar fukki yoon buntu gën faa ñàkk malayka yi góor leen nee na bu yowmal xiyaamee dañuy xëcc jant bi ba mu tim bopp bu ne kem sebre kem lu tol nii kenn ku nekk da nga ñàkk kem sa bakkaar Sëñ Tuubaa nee na bu keroogee ku la ëpp bakkaar moo lay ëpp ñàkk nee na bu keroogee ñëpp teew yonent yi al anbiya wa kullul mursalina maan taalamu minhu adabul ibadati nee na bu keroogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ma ni caq ci sama mbëggum di joor man Ahmadou Bamba dana ma yëkkati ba ñëpp seen ma dana ma wërale mbooloo mépp ba ñëpp gis ma mu sëpp ma ci digg géew ba leen yéen yonent yi ku jàpp ni sa morom laa seetal ba ci saw xeet ku mel ni Ahmadul Xadim mii nee na bu keroogee kenn du ko gis nee na bu keroogee sama saaba yi teew sama murid saadix yi teew sama seex yi teew bu keroogee ku ma génne ci sama mbooloo kenn du génne ku na mel bu keroogee bu ma génnee sama yaay ni man sama yaay ngi kenn du génne ku mel ni maam jaara jigéen ju am fanweeri ak ñett am dëkku boppam am jumaay boppam am marché boppam am màggalu boppam nga xam ne jusqu'à présent jusqu'à ce matin ba mu sub tey bii moo battre record moom soxna jaara ci liñ ko tuddee ci ay doom ba na gën a sii bis bu yàlla sàkk li ñuy tudd ci ay doom yu góor Rasulullah ci ëpp turandoo ak Rasul Sëñ Tuubaa li ñuy tudd ci ay doom yu jigéen soxna jaaraa ci battre record ba bisub tey bii nee na bu keroogee bu ma wanee sama ndey ku amoon sa ndey da nga ko denc bu keroogee su ma wanee sama baay kenn du wane baayam bu keroogee su ma wanee samay doom kenn du wane say doom bu keroogee buñ dee wane doomam yi ba génne Seex Mustafaa wane ko mu dul juróom fukki at ak juróom-ñaar képp Sëñ Tuubaa di ko Mustafaa doy nga ma ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doy loo woon Seydina Omar sama ginnaaw bu xat dam bu dara yàqu say raka goog na jumaa ji taxaw na raay bi yegg Touba yaral ñëpp na nga ma yóbbu Touba te bu xat dam te boo yaafu see du am bu keroogee bu Seex Mustafaa génnee kenn du wane sab taaw waaye bu keroogee bu Seex Muhammadul Faadil génnee man bachara salafa sumal xalafa borom maa yetti fopp maa ko def maa mag fopp maa raw fopp maa gën a jige Sëñ Touba fopp bu keroogee bu Sëñ Fallu génnee kenn du taxaw den ak moom waaye bu keroogee bu Seex Abdul Ahad Mbakke Gaynde Njolloor génnee nga xam ni lépp lu yàlla waxoon te Sëñ Tuubaa dafa wax ni min jaysasin ila wamsasin fii maa kutiba lahu min ayati wa zikril hakim nee na diggante ama jaysasin gii ma demee ci géej gi ak ama wamsasin gii ma fekkee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu fi yàlla ma sa wax ak yonent bi ci kaw rek déy na ko man ci suuf lu fi yàlla ma sa wax ak man ci yonent bi ci kaw déy na ko man ci suuf boo tax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké wax ni la force peut vaincre la vérité peut anéantir la force mais l'union de la force et de la vérité est invincible Sëñ Tuubaa doole ju ànd ak dëgg la du manant l'union de la force et de la vérité c'est invincible mooy Sëñ Tuubaa moo tax tubaab bi di on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras Sëñ Tuubaa kanam rek la jëm fustu wa ayaami ustarat umuusi wa qult fustu xamuus fil xamuus nee na sama lépp kanam la jëm ndax trinité dafa am ci yoonu mu daf cee nekk aw yoon xam-xam da cey ne wërsëg ne ca baatin ne ca mooy cin yetti was moo taxaw moo teg liggéeyu Sëñ Tuubaa bii Sëñ Tuubaa nee na sama ndey ba ma fekkee ca kaso boobu ana lu ma wax dana ko Ahmadou ndax xam nga ma